mbokki jullit yi sunu xutba tey mi ngi jëm ci aayay alxuraan yuy xuppe ak di wattandikuloo bàkkaar ñu tàmbalee ci sant yàlla sunu borom mi aji xereñ ci bindam bi ak wërsëgam bi ak settantalam gi moom mi ku ñu sant ci ak yëkkateem akuk suufeelam ak joxeem akuk tereem ak mboolem ay dogalam sun borom mooy aji yërëmi ji mooy aji jéggale ji ci képp ku ko ragal te wattandiku waaye mooy ku tar ak mbugal ci képp ku noonoonteeg moom te di ko moy kon noo ngi seede ni amul benn buur bu dul yàlla moom dong lan war a jaamu ko am njariñ ñàkk koo jaamu am lor yi seede ni sayyiduna muhammad alayhi salaatu wassalaam jaamu bi yàlla la yonent bi yàlla la te moo gën ci jaamu yàlla yi moo ngi julli ak a sëlmal ci moom yàlla na yàlla dolli ci moom xéewal ak mucc ak ca ñoñam ña ak saxaabaam yi ak képp ku leen nangoo topp ginnaaw loolu jaami yàlla yi nu dellu ragal yàlla sunu borom te xam ni ci ragal yàlla kat ci lañuy amee yiw wépp lépp lu baax ci lañuy jañe wépp ay ak lépp lu ñuy ragal ak lépp lu ñu sib looloo tax sunu borom di wax ak ñun ca sóoratul aaraaf aayat juróom-ñeent fukk ak juróom benn mu ni ñi dëkk ci dëkk yi doonte gëm nañ yàlla te ragal ko nee kon ma ubbi ci ñoom bunti asamaan ak suuf wàcceel leen barke ak i xéewal waaye weddi gi ñu weddi moo tax ma jàpp leen ca lañ doon def mu dellu wax ca sóoratu Róom ci aayab ñeent fukk ak benn mu ni yàqu gu mag feeñ na ci kaw suuf si ci jéeri ji ak ci géej gi lépp nag loxoy doomu aadama yi ñoo ko def looloo tax faw yennati waxtu yàlla dana leen mosal ci ak mbugalam ndax ñu dellu ci yàlla seen borom kon bu ñu amee bekkoor ñàkk a taw walla ñu am tar-tar la gën ci nun mooy nu tuub dellu ci yàlla sunu borom te xam ni ay jaamam lañ mooy sunu borom te li nu bëgg lépp mi ngi ci loxoom te jox ko jaam ñi rekk moom doyewu ko dara te di ko ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu woon ñaan mooy gànnaayu jullit ñu xam ni bàkkaar luy sabab ñàkk taw la luy sabab rekk ay xéewal la luy sabab mbay mu yàqu la moom bàkkaar kon nan la ñuy xemmeeme di am li nu bëgg te nóor ci ay bàkkaar fu nu toll ak i tooñ nan la ñu yaakaare amub taw te fu nu toll noo ngi worante ci suñ biir ñoo ngi jar li nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko la yoo xam ni dañuy deñ na ci képp ku koy def yonent bi nee na deñ na ci jullit buy fen deñ na ci jullit buy xëch mooy jar ci misaal jaay am soow jël ndox sotti ca walla jaay diwlin sotti ca leneen yonent bi nee na képp ku def loolu na la wóor ni bokkatoo ci moom nanu wattandiku naxante ci sunu biir ci li nuy natt ak li nuy peese ak nax nit ñi ci seeni yëf booy peese lu jëm ci yow nga peese ko ba mu ni rëng booy peeseel keneen nga wàññi ko ba du tolloo loolu kat xeetu lëmm yàlla alagoon na leen ci mooy nit yàlla yonent yàlla Suhaybu waa ahlu Madyana ci lool rekk la leen yàlla alage woon ci àdduna bokkut ak mbugal gëm leen dig ca àllaaxira
kon ñu xam ni tuub lu war la ci waxtu wu nekk rawatina waxtu wu nekkee ci jafe-jafe ñaan mooy gànnaayu jullit te nit wërta sàggane gànnaayam wenn waxtu rawatina ab jullit kon nanu tuub dellu ci yàlla te ñaan ko te moytu tooñ yi ñi def ci sunuy diggante ndax yàlla moom ku bari njéggal la loo ko def lu rëy rëy boo tuubee tuub bu dëggu bu ko neexee mu daal lay jéggal ca saasa waaye tooñ yi ñuy tooñante suñ diggante suñ borom day ko maanu koo xam ni bu ñu ko jéggalantewut fii faaw kenn ku ne day jël àq ci sa morom te nu sàmm wattandiku lépp lu araam te dellu ci yàlla sunu borom te di ko ñaan mu andil nu xéewal te xéewal boobu ànd ak jàmm bokki jullit yi ndax doonu gis ni sunu borom mi ngi nuy yedd ci alxuraan lu bari di nu tiitloo ci ay aaya di nu ragalloo di nu won ay kiimaan ci ay musiba yuy wàcc muy dal ñenn ñi di ca mucc ndax duñu gis mbir yu mu nuy soppil ak i ay yoo xam ni sunuy loxo rekk moo ko fàggu ngir nu tuub dellu ci moom te bàyyi ak yàq aku ay ndax xamul ni mooy yàlla day ràppal kër yi dundoon day rekki xéewaluk saahir ak goog baatin day andi mbugal yu bari ak mujj gu ñaaw day andi jeexit yu bari ak melo yu ñu ŋàññi ci àdduna bi li yées ci àdduna nag mooy yàlla ba noppi mel ni danga koy ndamoo te lu bari la ci suñ jamono ji kon nanu wattandiku ak mooy tey tuub waxtu wu nekk di dellu ci suñ borom te ragal yàlla te di ko ñaan te xam ni sunu borom jeexalu dara te kenn ku ci noonu mu wóor la ni faawu bis da nga dajeeg yàlla mu isaab la xamal la nga jiitaloon ak la nga mujje lépp loo mas a def ci àdduna yàlla dana ko seetanteeg yow ba nga defe ni yow képp la yàlla bindoon ak lu doomu aadama yi bari loolu sunu mbokk yi lu jar di xalaat la kon nanuy tuub di dellu ci yàlla sunu borom ci waxtu wu nekk ci guddi yi ak njël yi te xam ne sunu borom ku bari yërmaande la ci jaamam ñi bu ñu tuubee tuub gu dëggu gu maase faw mu yërëm jaam ñi ci jamono yonent yàlla Muusaa bekkoor bu mag dafa am ñu wax Muusaa ni ko ñaanal yàlla Muusaa ñaan yàlla tawut mu laaj yàlla lu tax yàlla ni ko dafa am ci seen biir ab rambaaj bu tuubut duma taw Muusaa ni ko lu tax waxoo ma ko doo ma ko wax ma wax ko mu ni ko kon ma di rambaaj mi moom da ngay digal ñépp ñu tuub bu ñépp tuubee bu tuubee ma wàcce sama xéew kon nun ñépp kenn ku nekk na jàpp ni li teemu taw ci moom la nu maasi tuub toroxlul yàlla sàkk sarax dellu ci sunu borom ñaan ko te ñaan ko ci alquraanul karim ak ñaan yu baax yi ndax yàlla yërëm nu te yërëm mbindeef yépp te wàcceel nu ndoxum jàmm mu barkeel moo xam ni mu am njariñ la te ñàkk lor kon mbokk yi ñun ñëpp ak yéen yàlla na nu yàlla boole ci ñi nga xam ne buñ déggee wax dana ca gën a rafet aqulu qawli haasa wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin bismillahi rahmaani rahim Touba Point boo liggéey YouTube dangay bind Touba Point nga laal kolos ba abonné mboolem son bu ñu dugal wala vidéo bu ñu mën di dugal dañ si jot incha allah.